baatu iid baat boo xam ne la dafa jóge ci aada yauudu. iid ñaari mbir lay tekki: luy faral di dellu si saa su ne ak nit yuy daje. kon sunu diine iid dafa tudd iid ndax dafay am at bu ne ci benn waxtu bi ndax nit ñi dañuy daje ci waxtu boobu. kon iid mooy liy faral di am saa su ne, aada yauudu, ak tamit ijtimau naas, nit ñi di daje. kon sago bi tax sunu feet bi tudd iid mooy benn, dafay faral di am at bu ne, bis bu njëkk ci weeru shawal mooy nekk sunu iid al fitr, ak fukkeelu bis ci weeru zul ijja moo nekk sunu iid al adha at bu ne. ak tamit luy am bisu iid ijtimau naas, nit ñi di dajaloo. feet la, mbir mu nit ñi di def la, looloo tax iid tudd iid. te gis nañ firnde lii ci xadis bu siiw bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ci arab, moo ngi ci sunan abi dawud: laa taj'alu qabri iidan, bu leen def sama qabar, sama bàmmeel iid. léegi nit ñi dañ kaa desee dégg nag. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi wax bu leen def sama bàmmeel iid. jullit mën naa jàng xadis bi ne nan la nit mën a amee mbégte di foo ci bàmmeel yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. firnde iid ci làkku arab nekkul fet ci boppam. firnde iid ci arab mooy lan? di ñëw saa su ne. kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi wax bu leen def sama bàmmeel bërëb bu ngeen di ñëw saa su ne, maanaam iid. bu leen aada yauudu, bu leen faral di ñëw sama bàmmeel saa su ne, def ko mébét. loolu jàkka bi këru yàlla subhaanahu wa taala moo ko moom. moo tax mu jëfandikoo baatu iid. ci islaam ñaari iid lañu am: iid al fitr ak iid al adha. alhamdulillah, amul benn ixtilaaf werante diggante boroom xam-xam yi. sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dugg Medina at bu njëkk ci ijra bi, mu gis nit ñi di foo ñaari fan. mu ni yàlla subhaanahu wa taala soppale na seen ñaari fan yi ak ñaari fan yu ko gën, iid al fitr ak iid al adha. xadis bu am solo mu ngi nii, jàng leen ko. kon xadis bi mu ngi leeral ni ñaari iid feet lañu am, mbir moo xam ne la ñépp a ko xam.